gune gi Sarr nga ne ndax piège MC Niass piège juge bi léegi yow jàppal ne piège naa sa bopp parce que dugg naa faa xam ne fen naa la fen ba mënatu daal wëlbatiku. kii Adji Sarr mu ne ko Adji Sarr kii yow mu ne waaw mu ne ko loo jublu ci wax ci mu ne dama doon pièce Baye Mbaye génnaat ci siis bi mati 3 pom laaj ko ne ko yaa waxoon ci audio yi mu ne dama pièce siis bi du wan man. léegi nag ginnaaw ba fen naa la ba lëkk ba takka sa bopp léegi nag toogal foofu nga takka sa bopp te nga saxee fa dee man. dem di bi muy génn kër Ndeye Khady Ndiaye dana woon daa ëmb maître El Hadj Diouf nee na da doon pièce Ndeye Khady Ndiaye léegi Adji Sarr kañ la wax dëgg moom maanaam ban bis la wax di Sarr waaw te xam na ne lii say promoteur ki ko tëgg du am jàmm nekka doon jàppale duñu am jàmm ña la doon waxal duñu am jàmm donte ne sax am nañu commencé bàyyi li ma leen waxoon si dossier bi rek plus que ngeen di dem rek plus que yàlla di leen gën a toroxal sans autant que nag ngeen ibbi seeni bët yi nañu dem yaa yéen